C'est les colocs. sonn si fatigué te Gonz dama am problème ak yow Gonz lii c'est lii ñu ma jaaxal c'est lii sama denk mun naa la laaj benn mbir. kii mooy Mbow dañ ko takkal sagar. takkal sagar. boo nekkee xale bu ñu takkalee sagar dañ lay wax yow boo ku ñu takkaloon sagar màggee moo lay takk. waaw. non non. sa xel dafa nekkoon ci moom. soo xel dafa nekk sa si yaa gi. ah. yóbbul ko Gonzales. kon lan. xam naa ko dafa rëy. danaan suur na booy soom bi neex na de. su ma ko yóbbee foofu moom moo waxoon bu kenn dérange nga. ba voilà dama la indi projet. parce que xam ngeen sombi yi gos yi le sombi. wala sombi ah. Gos yi. waaw gos yi. foo jëlee sombi. yow da ngaa dër. non mais damay laajte ndax da ngeen lekk sombi wala lekk loolu sombi. fu mu man ma lay laaj yow fan nga jëlee sombi. mais fu ñu war a jëlee sombi. ma lay laaj lan moo tax nga gis sombi bi dër. exactement. moo tax sa borom kër may na loolu rëy loo xamante ni histoire du ko fàtte mukk. Jalimaa di wolin si sa xol moom la ko jabaru jinneem mayoon. jabaru jinneem. waaw. ndax yow sa problème mu sombi laa njëkk a wax. fekk Ndiaye Gonzales tëdd ak jabaram. night ngay raam di mbaraxlu ci kër jaamu fekk ni dëkk jëkkër ñu tëdd. amul loo ko yóbbu lu dul sombi. jubuloo de ndax li tax juboo li tax nga dugg ci suufu escalier bi sëmeekoo ko solu gàddu say uti yow. yow yaa ma gën a trompeuse nga de. yow yaa ma gën a nekk trompeuse yow yaa nekk koo xam ne ak fii par rapport ay seytaane régime nga ku bon nga ngay mel ni ko woon xulool nii. C'est les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.